94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bii di 94 su Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 su Walf Sénégal encore Bougane jógati nga yaa ngi waxati parce que da ngaa niil moo tax chaque jour xam nga kan moo la concerné maanaam del dóor ci kaw état bi del dóor ci Ousmane Sonko ak Diomaye del saltel xam nga ku la concerné loolu waaye nax na la parce que li tax ngay def loolu mooy Ousmane Sonko bi mu fi nekkee opposant di dóor ci kaw di dóor ci kaw Macky Sall jàpp nga ne maanaam loolu tey moo fi jëlee Macky Sall ba tax moom mu toog demewul noonu de maanaam comme yéen ña comme loolu ngay def loolu conseil boobu lañ la jox moom ku xool ni ngay doxalee rek mooy yow conseil boobu lañ la tegal del def noonu bu ko defee Sénégal yi dañ la bàyyi xel dinañ lay taf ci réseaux sociaux yi duñ la fàtte waaw dëgg la ki la conseil loolu wax na dëgg duñ la fàtte kay parce que saa soo dóoree ci Ousmane Sonko gars yi dinañ génn moom dóor ci yow waaye Ousmane Sonko nam ko doon waxee da koo boole woon ak xam-xam wax ay xam-xam yu leer di indi di wax sénégalais yi di ko gën a gëm di ko gën a bëgg yow nag saa soo indee sénégalais yi weddi ko ba pare nag boole koog di la tifaar xam kon CFD kon CFD kii ba muy ñëw di wax sénégalais yi dañ ko doon gën a bëgg parce que lu mu doon indil sénégalais yi di leen ko wax boobu dafa fekk sénégalais yi soxla ko yow nag li ngay wax sénégalais yi dañ ciy soxlawu dara ak yàq la xam nga maanaam yow bu fekkoon dëgg am nga xel am nga yaa ngi xalaat am nga ay conseil yu mat conseil wallahi lancim nii ngay doxee dooni doxee nit ñaa ngi lay gën a bañ goo xam ne nii fi mu toll nii léegi xam nga yaa ngi doon def live léegi demal nga xooli say commentaire bu ko tëj demal nga xool commentaire yi sondage commentaire yi ngay xool demal nga xool rek carte rouge la gars yi dóor foofu ba nga demal nga xool say commentaire nga xam ne sondage bi maanaam Bougane génneel ci yi nga nekk sénégalais yi chaque jour ñi ngi am preuve ci yow bëggoo Sénégal yow xamoo dara ci politique ndekete xamoo ko ci politique ay waaye ngir yàlla demal nga toogi yow duñ la jox réew mi xam naa ne gëmoo lii ñu la wax ni mais da nga ko gëmi yow chaque jour yaa ngi wax nit ñi di la gën a bañ chaque jour yaa ngi wax parce que loolu fan nga koy xamee dëgg mooy xam nga fi mu toll li xew nga xam ne tey jii moo xew nga xam ne tey jii kuy natt sa bopp rek boo dugalee foofu noonu da nga xam ne yow yaa xew nit ñi dinañ la bëgg maanaam daal boo amee gis-gis bu sori da nga xam ba xam yow maanaam ëllëg lan ngay doon maanaam ci réseaux sociaux yi rek nga koy xamee ndax réseaux sociaux yi moo xew léegi ku bëgg a doon dara moom voilà say mbir moom nay jàll ci réseaux sociaux yi foofu ngay natte sa bopp sondage yeeg yëpp foofu nga koy natte sa bopp voilà léegi nag foofu rek nga war a xam ne kon yow wax dëgg yàlla man fi mu toll nag jot na man ma noppi nag man dem tooge ji na le léegi nag amul léegi parrainage amul xam nga parrainage moom amul élection yii di ñëw ngir yàlla Bougane na nga bokkal ndax soo bokkee rek ci lay gën a neexe ci ngay xam fan la sénégalais yi teg na nga bokk nag na nga bokk de parrainage bu lay kale moom amul kenn du kale kenn yow koy lijjanti sa 15 millions xaw ma na leen koy wax noonu rek nga daal di déposé daal di bokk incha allahu rabbi ci ngay xam nag bu baax a baax sénégalais laajoo ñu fi jotoon a jaar am na ñu la gënoon a saf làmmañ dàqoon laa saboote dàqoon laa wax waaye bi ñu demee élection boobu ba léegi déggatoo leen de dañoo daw génn réew mi te seen génn réew mi sax jotul parce que dafa am loo xam ne nii dañ koy natt ci xel du question ne maanaam saa soo jógee rek dóor ci kaw état bi voilà jàpp ni loolu moo lay gën a yëkkati jàpp ni loolu la leen nit ñi gën a bëggee fekk yow nit ñaa ngi lay gën a bañ ñi lay jege nag duñ la wax dëgg parce que man waxoon naa ko sama vidéo jàpp nañ ni moom nit moom ba amee xaalis fii lu ko neex na def parce que lépp jig na ko da nga xam ne sénégalais yi kenn moomu leen fen yi dafa jeex ngeen baal ma ci kàddu yi dafa jeex ci Sénégal nax nit ñi ci image di wax di jàpp ne maanaam yaa am xam-xam non sa waay sénégalais yi jógee nañ foofu noonu de Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye sénégalais yi leen fal nañ leen 5 ans bëgg nañ ñoom 5 ans yi ñu defaral sénégalais ban gis liñ leen fale bu boobaa ñu yokkal leen doo ci man dara ndax bu boobaa aywa nooy def kon jéema la xool na ne noo def mais Bougane bu la nit ñi waxee dëgg xam nga ne yow wax dëgg yàlla sénégalais yi duñ la jox réew mi nag wax dëgg yàlla yow boo tëddee ba guddi sax boo tëddee sa ngeganaay da nga xam ne réew mi yow amoo capacité pour mën koo jiite parce que li tax mooy du xam-xam bi
du parole yi du image bi du dara parce que nit ñi dañuy natt dañ lay natt ci lépp sénégalais du benn nit dong de sénégalais yi dafa am ñoo xam kenn ku ci nekk lim lay natte Ousmane Sonko bésam daa ñëw mu jot sëkk mu ñëw